أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bàllu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Cheikhul Xadim di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ko wér ci barke borom Touba bokki ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulu suba mu jëm ci njàngaley sëriñ bi ak ndénkaaneem yu tedd yu sell li te fees dell ak njariñ ñu di ko toxale ci téere sëñ alxaaji Mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér ci barke borom Touba mbokk yi ñu ci téere bii di waxtaani borom Touba ci xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanub fukkeel bi bismillah bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Touba bi mas nañoo wax sëriñ Touba xaadalahu laahu maxtaaralahu danoo bëggoon nga wannu yàlla ji ngay jaamu nu koy jaamu sëriñ bi ne leen dibéer jooju ngeen di màggal dama bëggoon ngeen jàpp ci noppam andil ma siiw na bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Touba bi mas nañoo wax sëriñ Touba xaadalahu laahu maxtaaralahu danoo bëggoon nga wan ñu yàlla ji ngay jaamu nu koy jaamu Touba bi dañoo mës a wax sëriñ bi dañoo bëggoon nga wan ñu yàlla ji ngay jaamu ñu koy jaamu loolu la Touba bi mës a wax sëriñ bi ne leen dibéer jooju ngeen di màggal dibéer mooy dimanche ci ñi ko minute dibéer jooju ngeen di màggal dama bëggoon ngeen jàpp ci noppam indil ma sëriñ bi wax Touba bi ne leen dibéer jooju ngeen di màggal dama bëggoon ngeen jàpp ci noppam indil ma ku ne xam na ne Touba bi ñoom dibéer maanaam dimanche mooy seen bisub dallu moom lañ jàpp def ko maanaam muy seenuk feet ci niñ ko mën a waxe sëriñ bi nag bi ko Touba bi waxee ne ko dañoo bëggoon nga wan ñu yàlla ji ngay jaamu ñu koy jaamu sëriñ bi ne leen dibéer jooju ngeen di màggal dama bëggoon ngeen jàpp ci noppam andil ma sëriñ alxaaji Mbàkke nee na siiw na mbokk yi foofu leen dénkaan li yem sëriñ alxaaji Mbàkke moo ci andi lii sëriñ alxaaji Mbàkke nee na sunu boroom nee na laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaar loolu ayab alxuraan la sunu boroom wax na ci alxuraan ne kenn du ko gis ci àdduna ku dul yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam wa baraka ca na mu ko soobe ni ko sëriñ bi indee ci ay mbindam bu dee ëllëg nag dana nu ko gis bu dee ëllëg nag dana nu gis yàlla ni mu ñëwee ci alquran wujuhun yawma izin naadira ila rabbiha naadira sëriñ Alaaji Mbàkke nee na njariñul gis yàlla nag moo di topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem mel na ni looy gën di góorgóorlu doomu aadama bi muy gën di góorgóorlu ci ay ndigalam maanaam ci ndigali yàlla di bàyyi ay tereem da ngay gën a yëg di gën a xam ak amam da ngay gën a yëg maanaam da ngay gën a yëg di gën a xam maanaam di gën a xam ak amam ak amuk sunu borom nee na itam fi ngeen moom sunu borom wax na itam ne fekke ne lépp maanaam yàlla mi ngi fi maanaam dara ump ko maanaam lépp a teewandaw ci kanamam moom sunu borom lépp lu ñuy def itam mi ngi koy gis lépp loo xam ne ñu ngi koy def yàlla mi ngi koy gis loolu nag
sunuy jëmm doy na ci tegtal. loolu nag sunuy jëmm ñun doomu aadama yi loolu doy na ci tegtal sëkk ci moom. ndax kenn ku nekk xam nga bu wér ne bari na lool loo xamul ci sa bopp. kenn ku nekk bari na lool loo xamul ci sa bopp ak loo gisul ci sa bopp, te wóor na la ne am na ku ko def, kon kookee soriwu la. wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna wallahu ahlam. mbokk yi loolu la ci sëñ Alaaji Mbàkke andi gannaaw ba mu jiitalee ayib alquran bii wax ne sunu boroom nee na ci alquran la tudrikuhu labsar wa huwa yudriku labsar. kenn du ko gis ci àdduna, yàlla kenn du ko gis ci àdduna ku dul yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. yàlla kenn du ko gis ci àdduna ku dul yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca na mu ko soobe ni ko sëriñ bi indee ci am mbindam, maanaam ni ko sëriñ Tuubaa indee ci ay mbindam. bu dee ëllëg yowmal xiyaam nag danañu ko gis ni mu ñëwee ci alxuraan. bu dee ëllëg nag mbokk yi danañu gis yàlla comme ni nga xam ne noonu la ko alxuraan indee wujuuxun yawma izin naadira ila rabbiha naazira, wala wujuuxun yawma izin naadiratun ila rabbiha naaziratu. kon ëllëg yowmal xiyaam moom danañu gis yàlla. dañuy wax sax ne àjjan li muy neex gis yàlla moo dàq àjjana. am na ñoo xam ne danañ dugg àjjana te duñu gis sunu borom, am na ñoo xam ne nag danañu ko gis. kon àjjana li muy neex nee nañu gis yàlla moo ko dàq. Sëriñ Alaaji Mbàkke nee na nag njariñul gis yàlla nag moo di topp ay digalam ak bàyyi ay tereem. maanaam njariñul gis yàlla mooy topp ay ndigalam bàyyi ay tereem. mel na ni looy gën di góorgóorlu, mel na ni doomu aadama yi lu muy gën di góorgóorlu ci ay ndigalam, ci ndigali yàlla yi di bàyyi ay tereem, da ngay gën a yëg di gën a xam ak amam. da ngay gën a yëg yàlla di gën a xam ak amam. nee na itam fekke na lépp. yàlla it nee na dara wuutewul ci moom. sunu boroom amul lenn lu mu wuute, lépp rek fekke na ko moom yàlla borom bi subhanahu wa taala. lépp lu ñuy def itam, lépp loo xam ne it doomu aadama bi mu ngi koy def mi ngi koy gis. lépp loo xam ne doomu aadama bi mu ngi koy def rek yàlla mi ngi koy gis. loolu nag suñuy jëmm doy na ci tegtal sëkk ci moom. loolu nag suñuy jëmm ñun doomu aadama yi suñuy jëmm doy na ci tegtal sëkk ci moom. ndax kenn ku nekk doomu aadama yi, maanaam nit ku nekk, kenn ku nekk xam nga bu wér ne bari na lool loo xamul ci sa bopp. kenn ku nekk wóor na ne am na loo xam ne xamoo ko ci sa bopp ak loo gisul ci sa bopp, te wóor na la ne am na ku ko def, kon kookee soriwu la. ka ko def nag mooy suñu borom, kon kookee soriwu la. ndax moo wax ci alxuraan ne wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna wallahu ahlam. man yàlla maa leen gën a jege seen buumi xol, te maa leen gën a jege seen bopp, maa leen gën a jege, waaye nag man yàlla kenn du ma gis. wallahu ahlam. kon loolu la ci sëñ Alaaji Mbàkke indi. ci biir nettali bi danañ ci dégg sëñ Alaaji li ci biir wax ji sëñ Alaaji indi ne doomu aadama yi na ngay gën a góorgóorloo ci ndigal yi di bàyyi tere yi, da ngay dem ba gën a yëg di gën a xam ak amam. nga xam ne loolu da ngay dem ba di gën a yëg suñu boroom, di gën a xam ak amam. loolu am na hadisul qudsi boo xamante ne nii dikk na ci suñu boroom wax ne ab jaam, sama jaam du dañ di góorgóorlu di ma jege-jegelu. damay dem ba mujj doon nopp yi muy déggee, doon làmmiñ ba muy waxee, doon bët ya muy xoole. su ma woowee ma wuyu ko, su ma ñaanee ma nangul ko, su musuloo ci man ma musal ko. kon nag yàlla suñu borom saxal ñu ci
jaamu ko jaamu bu sell te topp digal yi te daw tere yi. yàlla suñu boroom saxal ci dégg ak topp ci barke alxuraan. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.